asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na sax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñu nekk ci diaspora bi seen tey mu mel ni soxna su sell si ñu taxawal tey mooy soxna Aïda Ndiaye bu association ànd taxawu ñu wéradi moom mi nga xamante ni moo féete diwaanu Mbour waaye yemalewul doxantoom ci Mbour rek fépp foo xamante association bi am na fa malade moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy dem taxawu ko ci biir Sénégal fu ci malade am tey xel yépp day daj soxna Aïda Ndiaye rawatina malade bi doon soxna liñ ci yittewoo rek mooy na soxna Aïda ñëw taxawu ko ba mu àndat ak sagom soxna Aïda bis bi nga xamante ni Serigne Pape Niang moo ngi koy def muy bisub juddoom mu koy feete nii mu koy feete yow lan moo ci sa gis-gis. waaw bés bi moom lu wax ni depuis bi ma xamee Baye Pape ba léegi anniversaire malade mental rek moo leen ñëw tey nag dafa am lu ñu manqué trop ñun sa ñoom ni ñu ko daan defee fi nekkee comme ça Baye Pape bu fi nekkee ak tey loolu moo ñu manqué dara donc lekk yi manqué boisson yi manqué waaye démb ji moo ñu manqué jëmm ji moo tax tey rek anniversaire bi nag waaye loolu moo ñu manqué jëmm Baye Pape rek moo ñu manqué tey moom suñu xol yi neexu suñu sañoon Baye Pape ñu ànd ak ñun terrain bi ànd ak ñun du manqué benn yoon heure bu gis ko day tax xol day gën a dëgg waaye ndogal suñu borom moo wàcc si kawam di ko naanal fa mu nekk yàlla na jàmm ak salaam am ñu ko jàppale ba defar opération bi ba mun nit jàmm ak salaam si njabootam ndax wax dëgg yàlla am këram mu jël ay malade mental yoo xam ne mooy seen añ seen lekk seen jékk seen lépp dara manqué wut parce que man maa nekk ak ñoom seen dara manqué seen biir lépp te bu wootee lu mu ma njëkk a laaj yaay da xanaa malade mental yi mbaa seen dara manqué mën a ko déedéet seen dara manqué wut seen yëpp wax dëgg yàlla manqué dara ñoo ngi lekk ñoo ngi naan ñoo ngi dessert lépp ñu ngi ko def kon nag Baye Pape dama ñaan yàlla bu ni mu dimbalee ñëw doole nañ ko jàppale te yàlla tax pour nga faju ñëw ñëw parce que ay njaboot soxla ko trop malade mental sax kon li ma jooloon mais yaa ay def Baye Pape rek xanaa kay dooni métit wi moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jom mi lool yow mi ñëwagul fii ma nekk nii li la fii indi nga la bu ko def ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te si njëg ga seer lool ma ni bàyyi ko waay ay waaye man dof bi sonn naa lool ay waaye man dof bi jaaxle naa lool comme nam ko daan defee nu gën a kawe noonu mu koy defee noonu kon liggéey bii nga xamante ni mooy liggéeyu association ànd taxawu ñu wéradi ñoo ngi ciy tàllal loxo nag ñëpp autorités yeeg ñëpp ñoo ngi leen ciy tàllal loxo ba ci ki nga xamante ni mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam mooy toog ci bopp réew mi tey ak premier ministre am di Ousmane Sonko mu sell mi ak mbooleem koo xam patriote nga te doon doomu réew mi ñoo ngi lay woo ci liggéeyu association ànd taxawu ñu wéradi Baye Pape ni ngay feetee bis bi nii rek la nit war a feete ab bisam ndax bis bi ku ko xam ne du bisub reetaan waaye bisub jooy la war a doon ci nit ki ndax bisub judduwaat la bu la yàlla bindee ci juróom benn fukki at wala juróom-ñaar fukki at wala lu ko ëpp waxtu woo xamante ni sa bisub juddu dellusiwaat na da ngay xam ne say at a ngi gën a wàññeeku waaye gën a yokk am na ñu ciy juum naan am naa nangeemi at te fekk amuñu ko waaye nag at yooyu yëpp dañ koo ñàkk dañoo waroon wax ne ñàkk naa nangeemi at kon yow mi yëg loolu ba bis bi bu jotee nga ci sant yàlla sa borom subhanahu wa taala togg ay bernde jagleel ko malade mental yi li nga am ci sa xéewal nga dimbale ko way néew gi doole yi yàlla na yàlla wéral la te dellu siwaat la ci jàmm doole leeru la ilaha illallah. waaw ginnaaw ba leen ne di ziare di nuyu soxna Aïda ak ñoo fekk ci ñëpp bis bi ni ma ko gisee mooy di ko rafetlu rek di rafetlu bis bi te xam ne lii moom ak jaamu yàlla mënu ko gën a rëy ndax dëgg yàlla an taxul wér moom maanaam jaamu yàlla bi ci nekk suñu borom rek moo ko xam ndax képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci association bi mooy yoo xam ne ni fii moom jaamu yàlla mooy fa kon donc li nga xamante ne moom la ñuy santé Baye Pape mooy vraiment gis nañ dimbali bi def
gis nañ dimbal li muy def chaque jour mi ngi ci terrain bi di wàcc terrain ba ndogal fekk ba nga xam ne moo tax tey mu dem Maroc dem faju ji kon nag ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala lépp loo xamante ni ñu ko def association bi yàlla na ko suñu borom bi defal aw yiw ak bépp jul bi ko àndal képp ku ànd yàlla ko def aw yiw def ko tranga séddale ko jaamu yàlla yëpp ndax ñëpp ci xaj ndax jaamu yàlla bu rëy la koo xam ne ñëpp ci xaj kon nag Baye Pape ñu ngi koy ñaan fa mu nekk yàlla na ko suñu borom yëkkati jàmm salaam mu ñëwaat fii ci njabootam di ko jaar wax association bi yëpp di leen sant di leen gërëm wasalaam. yow mu mel ni da nga nekk membre féete fii ci diwaanu Mbour et damaa gis ne Mbour yow laa si jot a xam ak soxna Aïda mu mel ni ñaar ñëpp itam ay njaayeen lañu ñi si des fu ñu nekk. waaw ñi ci des moom xam nga rek mbir moom maanaam tàmbali bi yomb na mais àggale moo jafe. te ñun africain yi loolu mooy ñëw solo ndax maanaam dañuy gis benn mbir rek ñëw rek dugg si mais noonu lañ ciy génnaat parce que am ñoo xam ne dañuy dugg maanaam ngir gis leen ma am ñoo xam ne dañuy dugg ngir jëmmal suñ liggéey suñu borom bi ñun nag loolu moo tax a jóg dañoo dugg ndax ba ñuy dugg maanaam kenn ngoowu ñu dañ naan dañoo gis affaire dañ ko gis ci biir kër bi ñu xam ne lii ak jaamu yàlla la fekkoon nañ ci nag xam ne lii ak jaamu yàlla ñëw nañ ko ànd ak yéen dugg ci loolu moo ñu dugal kon yaakaar naa ne képp koo xam jaamu yàlla moo tax a jóg boo duggee doon génn Allahu akbar loolu moom mooy dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullah Baye Mbaye naka def mu mel ni tey am na lu xew fii ci Medinatu Salaam ci daara ji nga xamante ni mooy daara Miftaahul Salaam lil aarifina billah di kër Cheikh Pape Niang ñaari jëmu kenn looy wax tey ci bisam bi Serigne Mbaye Kane. waaw alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax a baax a baax moom mi nga xamante ne si moom mooy fekk ak taw ba suñu yitte yëpp ñu jël ko def ko ci malade mental yi ñu di leen bàyyi xel ci xam ne ñun ñii ci ñoom ci ñun la ñu bokk waaw tey nag muy bis bi nga xamante ne si ku ne xam na ne Baye Pape Niang yéeneen ak mission ci jaamu yàlla yi yàlla delloo si waat bis bi tey jii bu nekk bisu anniversaire nga xam ni ku ne xam na ni ko daan defee ni mu koy defee mooy lan day togg ay barkeelu defar ko ba mu baax mu yàpp ko ci oto dem jébbal ko ñi nga xamante ne si moom mooy ñoom ñooy malade mental yi. kon moom barkeelu yi muy togg lépp pour malade mental yi la. képp la malade mental yi kese moom la nga xam moom la xam ni chaque année moom lay defal ay barkeelu mu dem jox leen ko ci jëmm yàlla tax an mu jot noonu la koy defee. mais man na ko daaw jéeg defoon ko daaw defaat ko ren. alhamdulilah mais damaa gis moom mu mel ni liggéeyam yemul rek ci malade mental yi kese de dafa mel ni damay gis ni seen loxo jotul seen ginnaaw toujours day ànd di leen taxaw gu jaar yoon parce que dafa mel ni association bi itam lim ci wax mooy ànd taxaw ñu wéradi te yàlla tax mu mel ni ñu wéradi est-ce que malade mental yi kese la ndax am na ñu wéradi ci yaram te damay gis Baye Pape Niang di leen dimbali bu baax di leen taxaw. waaw am na ñu wéradi ci xel am na ñu wéradi ci yaram. Baye Pape Niang ñaari liggéey la boole. benn première liggéey mooy association ànd taxaw ñu wér te yàlla tax taxaw ñi nga xamante ne si ñoom ñoo am feebar xel di leen defar entretien boo xoolee YouTube bi boo duggee ci YouTube bi boo tappee association ànd taxaw ñu wér dina la génnal mbooleem li ñuy liggéey ci ànd taxaw ñu wér waaw ñu leen di sang di leen wat di leen defar entretien am sax ci ñoo xamante ne si jël nañ leen taxaw leen faj leen ba ñu delloo wat seeni sago waaye Baye Pape Niang yemul ci loolu mi ngi defar beneen liggéey boo xamante ne si mooy social bi social bi nag li ko tax a jóg mooy ñi nga xamante ne si dañoo am yenn feebar yi yenn ñi nga xam dañoo am yenn feebar te soxla opération ñu leen di laajal ndimbal ñi nga xamante ne si dañoo am ay problème ordonnance ñi war a def ay opération ñi am ay diabète ñu dem hôpital ñu laaj leen benn somme bi te ñoom seen doole matagu ko léegi nag liggéey boobu la Baye Pape Niang di def mu ànd seen bonne volonté yëpp nga xamante ne si day doon defal leen vidéo tasaare ko ci internet bi jaamu yàlla yi di ci def seen dërëm seen ñaar dërëm ba mu toll ab lim Baye Pape Niang dem jébbal ko ki nga xamante ne si moom la defal vidéo bi dem bu dee boo xamante ne si dañ ko war a invité Baye Pape Niang def ci lépp ànd ci bonne volonté yi. kon la loolee bu yàlla defee ba loolu saafara wu. lu des ci alal ya moo xam ravitaillement moo xam lal moo xam ay lépp lépp Baye Pape Niang des ci alal boobu mu dimbale ko te yàlla rek tax. lan ngay ñaanal Baye Pape ci bis bi. waaw di ko ñaanal yàlla rek
di ko ñaanal yàlla gannaaw yàlla suñu borom da ko tegal nag mu am gàllankoor ci tànk bi mu jógee fii ci diwaanu Mbuur dem fële dem fan ji ca diwaanu Maroc di ko ñaanal yàlla lii mu def tey jëmale ko ci malade mental yi mboolem malade bu ci tibb ak benn tibb yiw boobu yàlla na ko yàlla dimbali ci Baye Pape Niang ba saafara ko fële mu nekk ndax Baye Pape Niang kët bu tëddee mel na ni malade mental yëpp tëdd nañ waaye Baye Pape Niang tamit bu tëddee mel na ni ñu am feebar ñëpp tëdd nañ ndax Baye Pape Niang moom mooy askanu Sénégal moom mooy askanu malade mental moom mooy askanu ñi nga xamante ni si dañoo soxla ndimbal ngir sëriñ ba ko digal xanaa fàttalikuwul yombal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma lan laa def yàlla ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm tawat bii ñu yàlla teg ëllëg yombal xiyaam àjjana la ñu jëm léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dal ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun ma xool ne dañ ñuy tax dañ ñuy sànni dañ ñuy toroxal lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def ay waay man dof bi nam naa saay mbokk am réew muñ bëgg réew ma dox lool ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma ci biir la nekk yéen amu leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci ñun dañu leen di xas di leen saaga di leen tufli waaye kenn ci ñoom duñu seexlu ma ni ñun dof yi dañu leen di xas di leen tufli di leen dóor di leen saaga waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali ndimbal koo tane la waaye ku la tane war laa dimbali ma ni amul leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéri am nañ solution ci ñun jox leen matuwaay jox leen doole ñu ut bërëb buñ ñu fat ñoom de soxla wuñ yéen seeni alal li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal dañu sangaka toppatoo suñuy lekk dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw Allahu akbar ma ni ñii kay ñoo yeyoo ndippale ñii ñoo yeyoo taxawu waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci wéet ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi te ngeen xam ni mbedd mi du kër lu ñu naqaree dëkkal téye leen ngir xam ni yàlla moo leen teg tawat bi boo demee dof bi nekk ci koñ bi waa koñ bi xamuñu ni yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni mu nangu muñ te yàlla rek tax maa ngi man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun ku ngeen gis ci ñun na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki ay waay man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ xam ni xiif moo ko indi foofu man dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer ku ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër dimbali leen ko bu ngeen ko mën a fat sax mu nekk baas bu ko tiim man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen léegi daal di fatu tàngoo seen balaan mu diis bu ngeen xëyee sant ku leen neex natt leen seen bopp aywa association And Taxawu Ñu Wéradi xool li ñuy daj waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen man dof bi jaaxle naa lool ñaari at a ngi nii may war samay mbokk gisuma leen waaw birthday bi rek. bonheur a ngi nii mon cœur mon amour tey la sa birthday happy birthday to you dundal loo dund doyut
ak jekk si tim rafet moustache ci caméra bi dugal ñu ci yóbbu ñu ci àll bu sori sànni ñu ko ñii jaar ci àll bi bukki yi lekk leen ñii daal di dellu ci dëkk yi moo tax yéen dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof man dof bi maa ngi leen di ñaan tur wii ngeen ñu tuddee tudduñu ko yàlla tuddee nañu tur sunuy baay tuddee nañu tur waaye tawat bii ñu yàlla tegat man dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer bu ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu man dof bi maa ngi leen di ñaan bu ngeen gis ci nawet bi seen buntu kër patron dimbali leen ko bu ngeen ko mat a mat sax wutal leen ko baas bu ko diir wax dëgg yàlla man dof bi maa ngi leen di ñaan bu ngeen gis ci mbedd mi jamonoy Sonatel fi en face Sonatel bu na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu buur saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu sàngoo seen malaat mu diis bu ngeen xëyee lépp nag sant ci ku leen bisu Baye Pape Niang ba tey ñaari jëmm kenn natt leen seen bopp ci ñu la fàtte mukk ci di la ñaanal yal na yàlla wéral la booy dugg balok yàlla suñu borom seddal lépp te def lépp taw feet sunu jàmbar jaa ngi noonu man dof bi jaaxle Serigne naa Mahamadul lool Muxtada ci ñaari at a ngi nii mooy war samay disponibilité mbokk gisuma leen ok ci jàppandal gi malade bi ñaanal na Baye Pape mu yàgg fi te wér incha allah ku leen laaj ana moo amiin yàlla na ko yàlla nangu soxna Ulay Mata ngoog ñu koy gën a wax Firdawsi Damu dajale ñu ci moo camion ngoog de dugal ñu aywa yóbbu ñu ci jox leen ko mu naan ñu jëm yàlla ñii jaar ci àll bi bukki yi ndax lekk borom leen bis bi loolu la woote ñii daal di dellu ci dëkk yi Dabee moo ndab. tax yéen dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof macha allah man dof bi maa ngi jox leen leen di ko ñaan ndox jox leen ko tur mburu bii ngeen ñu tuddee tudduñu ko macha allah ñaan na ñaanal Baye Pape na ko ñaanal sunuy bàyyi tuddee nañu tur waaye tawat bii ñu yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi sànni ñu jëm mbedd ma xam ni ñun ay dof lañ aywa jox ko ndox bi mbay biir du lekk du naan saa bu ngeen jox ko ndox bi jox ko ndox bi taraxal dof bi nekk ci mbedd mi sànni aywa mat na lool aywa yow mi jëfandikoo yamba bàyyi ko te yàlla tax waaw gis ngeen association ànd taxaw ñu wéré di te yàlla tax ñetti oto yi yëpp ñoo ànd ak ñoom ngir pour malade mental yi jox leen xéwal ngir jëmmi yàlla waaye civil bi nekk ci biti moom xamul li ci biir lu fa xew nee nañ la boo taxee yamba ñaari at lañ lay tëj waaye wallaay boo taxee yamba ba dof billahi ñaar fukki at la la yàlla lay tëj man dof bi dama jooy ba mu ma yelon xoñ ku ma xalaat dem naa fa samay mbokk duñ ma war namm naa samay mbokk man dof bi namm naa samay mbokk waral leen ma samay mbokk ma ñibbi ci samay mbokk moo jox ma ni boo demee dañoo jàpp ni ndax dama faatu moo tax ñu fàtte tey leen ñu dimbali ci ay yére yu ñu sol léeg-léeg ñu sol ay yére ñaar fukki at ba yére yi kole sunu yaram yi waaye kenn duñu fa fekk di ñu dimbali aywa ñoo ngi ci biir hôpital Grand man Mbour dof bi tawat bi ma yàlla ànd teg ak association ànd ak tawat la ni taxaw yeneen ñu tawat wéré yi ngir ba tey gisuma rek kenn malade ci mental yéen yi nga koo xamante ni xamante ñoo ni ci dafa biir amee tuberculose ñu hôpital yi abandonné ko mu nekk ñu ci fekk leen fa mbedd jox leen xéwal ngir jëmmi yàlla gisuma kenn ci yéen ko amee feebaru sida ñu abandonné ko ci mbedd mi voilà gisuma kenn koo xamante ni dafa sibiru ñu tey abandonné ko ci association mbedd mi lu dul jël ko di ko yóbbu ci hôpital ànd yi ak soxna Aïda mu sell mi ñun daf yi feebaru xel la ñu biir yàlla hôpital teg Grand Mbour ñun daf yi feebaru xel biir rek la ñu hôpital yàlla Grand teg Mbour ci biir jigéen ñu teg sax waru leen foo woon a teg benn tawat ci la ñuy wër benn malade ngir jox ko mu lekk ndax ki amee tuberculose boo waxee mu xam nañ ci tontu la bisu Baye Pape Niang dellu si na ni ki màggal amee Tuubaa sida di dellu boo si waxee mu tontu la waa àjjana di ci békk ma ne kii Baye sibiru Pape boo Niang dellu si waxee moom noonu mu la tontu la mbooleem waa àdduna waaye ñun daf yi boo ci waxee dëkk. ñun duñu la tontu moo tax ngeen Allahu sànni akbar. ñu ca mbedd ma góor yàlla baa ngi noonu gis nga ko boo demee ci yeneen réew yi doo gis Baye benn Pape dof ci santal yàlla mbedd bu mi baax macha allah ndax dañoo liggéey xam bi ni am feebaru na xel solo kawe feebar na la ni yeneen ñaanalal feebar Baye Pape te ñaanal association bi ñaanal mbooloo mi ñëpp Sénégal rek ñoo xam ni ñoo jàpp ni Wallaay feebaru ndeysaan. xel du feebar wallaay ndeysaan moo tax képp ku mu dal dañ lay mujj Amiin, sànni amiin. ci mbedd amin amin
amiin yow mi nga xamante ni yaa ma liggéey ba tax ma ñëw ci monde bi ana tey lekkal lan ba la la suur naanal ba mandi tey la bisub Baye di ma Pape gis Niang may dox ci mbedd mi di jërëjëf. soli sagar suba ba jant so damay xëy di dox suba ba jant so du ma xam fan laay yendu fan laay fanaan ma ne loolu ma dal sant na leen bu baax a baax jiital ci soxna Adama mu sell mi ak équipe bi mu àndal ma ne yow mi ma liggéey aywa ñaata baat nga koy wax loolu nga ana lan la def aywa comme yow mi ma liggéey ana loolu lan la def danga war a wér yow danga war a dund tawat bu metti bii ma dal yàlla moo ma ko teg anniversaire bi neex na macha allah dama ci def lenn lu dul sante ko yàlla parce que kon taalib bi Pape Niang moo leen ko jagleel waaye nag tawat jëmale ko ci képp ku am tawatu wéré di xel dina ñaanal wér yow sa taalib bi Pape Niang moo leen ko tegal parce que dund nga ngir jëmale ko ci képp koo xamante ni am nga mbokk mu nekk ci mbedd am leen ni mbedd mi du kër ñu feebar te tawat bii ñu yàlla teg kon yow robinet defuñu lenn yàlla ba tax yàlla teg ñu ndeysaan moo macha tax allah suñu gisee ànd taxawu ñu wéré di jëm ci ñun ndeysaan ku nekk ci seen liggéey soxna Njole Ngok ak soxna Koddu ku nekk keneen ko mu jàpp taw bàyyi ànd taxawu ñu wéré mais Njole tey wayaloo Baye Pape Niang ci anniversaire bi loo koy ñaanal looy ñaanal Baye Pape Niang ah yaa ngi koy ñaanal mu am fan wu gudd ak wér jafal ko joyeux anniversaire ma xool waxal joyeux anniversaire waxal ma xool da ngaa rus da ngaa rus amoo problème mais Koddu taxawal fii yow Baye Pape Niang bisam bii xanaa da nga ko ci waxal dara Baye Pape Niang yàlla na gudd fan yàlla na gudd fan amiin yàlla na gudd fan